ndokkale ndokkale ku yow nañ ko teral ngir bu demee ne dali ba fata kaay teral ma gars yi yéen a ko xama c'est kaay woon sa bopp su ngeen gisee ñu woon ko xam gars mu ngi nii jëw gis nga ko ok wane leen seen bopp gars yi ok gars yi Awadi ñëwaat na si beneen numéro gars yi wane sa bopp bon tey ñu ngi fii quoi bon seet si El Presidente mais jabaram dina ma nee na yow xaaral ma wéy gëm xam nga moom moo tax mu def wéy gëm tey Awadi lay wéy gëm Fata El Presidente tey gars yi wane sa bopp bon daa si laaj quoi tey Fata El Presidente xaaral ma tijji dina xool gars yi ni ngay demee tous les jeudis dem benn kër ndaanaan waxtaan ak moom donc ci jaar-jaaram ci carrière donc tey ñu ngi fii pour waxtaan ak Fata coow bi bëri na si moom mais tey dina ko leeral ci biir Sénégal TV ak gars yi wane sa bopp ak DJ Awadi maay boobu gars yi am na am na ni yow de jaajëf waay. El Presidente. naka waa ngeen. nice cool baay jaajëf waay. jaajëf Sénégal TV the hair so. welcome. bismillah. bismillah. yaa ngeen jëf. waaw soo andi rek. maa ngi bëgg dugg nañ ci biir gis ngeen grand bi nice daa si ay kenn rien à dire tey on va parler ak lui nañ waxtaan ak moom donc bon si jaar-jaar ak c'est début ba tey fu mu toll quoi depuis Moustapha lañ koy topp ba El Presidente Fata. ziar naa. maa ngi ziar bu baax Awadi maa ngi ziare téléspectateur Sénégal TV di ko nuyu si bopp bi Lamine Mbengue suñu grand bu baax aussi. donc di ko ziare puis di ko encouragé si liggéey bi muy def donc di leen dalal jàmm. ok Fata ñu ñëw fekk la sa kër ñu ñëw toog parce que ni lay demee saa su ne quoi. waaw su amul looy def le matin très tôt donc da nga nelaw tuuti récupéré parce que ñun d'habitude on perd de sommeil quoi donc du coup dañuy profiter aussi di nelawaale le maximum qu'on pourra mais bon c'est clair que bu weesoo émission bi rek man maa ngi si télé bi quoi li ñuy wax guddee tëdd télé yow. si loolu la ñu nekk quoi. ok Fata nee na dañuy tëdd teel a yow donc kon gis nga ñëw nañ fekk nañ ko mu yow man dama yaakaar ne sax doo teel a jóg quoi dama bëggoon wake up. bon tey sax naaj naa mais bon. su ma waxee démb rek par exemple maa ngi tëdd 5 heures pratiquement yeewu 8 heures maa ngi ci télé bi donc parfois daal soo amee xam ni espace su 4 heures de temps le matin dafa dara da ngay profiter nelaw lu maximum. nelaw quoi ñu dugg ci atu 2014. xam naa occasion la quoi. je crois que tey Sénégal TV ñëw seet si la lan ngay dugg Sénégal ci 2014 bi ci occasion bi quoi. bon di ñaan yàlla at bii ñuy dugg mu gën bu baax 2013 mu gën ko yomb na quoi donc at bi bu ñu jàmbat la ay xuloo histoire rek defante donc année bi ñuy dugg 2014 nekk année bu xamante ni ñun ñëpp suñuy mbébét bon donte mënul ànd ñun ñëpp mais bon le maximum pour que Sénégal jëm kanam pour que li ngay wax rek ñuy wax gaal gi mucc quoi bu gaal gi muccee moom ñun ñëpp dinañ mucc ñu nekk si biir. ñu def job bu bëri wax ji wàññi wax ji. waaw loolu moom solo. àdduna si loolu quoi ça parle beaucoup au Sénégal mais bon buñ ko jëlee wàññi tuuti ba dolli job bi dina gën a yokk xewal. ok ñoo ko dégg Fata nee na nag gars yi job lu bëri wax tuuti te noo nga war a demee parce que Sénégal dafa toog benn voie boo xam ne voie de émergence gars yi dañu war a dem quoi bàyyi wax ji ok Fata tey ñëw seet si la donc dañu bëggoon nga wax ñu avant Fata Moustapha. waaw Moustapha vers les années 90. bon. 90 moom mooy période bi donc déjà que j'ai perdu ma mère à l'âge de 5 ans donc après sama maam ci période boobu la gaañu 90 année boobu laa ñëwee aussi Dakar pratiquement donc ñu ñëwee Dakar aussi li ma ñëw ci sama papa mu nekkoon fii depuis longtemps bi ma ñëwee si moom laa nekk di jàngee collège Notre-Dame du Liban donc fa laa def quasiment 6e 5e 4e 3e et tout. Après foofu c'est là où je me suis fait même sur mes premières bandes d'amis quoi xamante ni dañ naan fréquenter école bi di drayer fecc di defee groupe de danse pour émerger fois yoo xam ne si école bi ñuy defee chorégraphe. donc je salue de passage Copain et Malang Hyacinthe Malang sax ñu ngi fi léegi ñëw na nii quoi ñu ngi doon Italie ñoom ñëpp. donc voilà donc c'est là où ça a commencé une histoire de rue quoi donc à l'école on traînait plus dans la rue sax xam na. pas yi aussi ñu ko mën a accepter suñu parents yi ñun ñëpp mais bon ça a été une bataille infernale. léegi nag bon
di évoluer pas yi bëgg ñu def rap ñu génn la Sénégalais après nga jël mbedd mi saa nga capoté nelaw ci benn kër copain su nga xam nga nekk vrai underground quoi li gars yi yoo xas la soo di muy metti si yow mais am problème mu jënti ay wecc teg ñoom seen yooyu yëpp donc muy dëgër donc nga goûter la rue un peu tu vois ainsi on a commencé par di jël texte yu rappeurs yi américains yi wala français yi di ko jéem a interpréter waat ñuy def ay yenn maquette di ci jéem a inspiré bu ko waat affaire bi demee ba commencé sérieux on a pris le soin d'écrire des textes léegi di bind ay textes avec le même groupe de danse bu ñu nekkoon ñu ngi tuddoon à l'époque Black Hell ci la ñu continuer nekk groupe de rap tuddoon Black Hell affaire yi ñuy dem ak moom parce que bon on a beaucoup bougé avec Black Hell mais bon bien qu'on n'était pas très connu dans le pays mais c'était à l'époque de ay Harmattan ay Grand Ben Mbam leen daan ko def boo ko doon ci ay concours yi solo woon si sax quoi après on a été infiltré par un autre groupe un autre ami mu nekk Gougou ñu invité aussi Gougou en tant que DJ quoi donc bu ñu en tant que DJ on a fait quelques tours ensemble on a voyagé quelques fois bi mu demee ba sama yeneen ñaari gars yi di gën a désister Gougou gën a jege ñu tudd CVV à travers ok non dinañ ñëw ci CVV dinañ ñëw ci Gougou parce que bon je crois que wax nga ci waxaat ci wax ci lu bëri mais dinañ ci ñëwaat tuuti rek mais dañu bëgg nga wax ñu quoi intégration bon ba nga ñëwee Dakar naka gars yi après ba nga duggee ci biir hip hop bi donc ak gars yi ñu fi fekk ban appréciation lañ def par rapport ak Fana quoi. bon ak Black Hell loolu moo waral ak Black Hell c'était pas très connu donc soo ma waxee sama intégration ci hip hop sénégalais bi c'est avec CBV que je l'ai fait en fait CBV laa gën a intégré rap sénégalais professionnellement parce que si la ñu ñëwee ak Dekki Rap première compilation Dekki Rap mooy compilation bi gën a taxaw ci rap sénégalais bi njëkk sax donc boobu ci lañ def morceau aussi bu am succès donc boobu on a eu benn succès dans le pays yoo xam ne ñun ñëpp dañu apprécier door a découvrir CBV waaw voilà donc affaire bi nag bon xëccoo la woon instant boobu il fallait être guerrier wala à la limite nekk ñàngalu pour gars yi noonu la rap bi foofu la tolloon parce que avec l'instance de Rapadio vague bi mu demee woon xam nga c'était vers les années 98 voilà justement boobu ci la rap bi jëmee amee kii boobu quoi bon naturellement ils nous avaient accepté ci en 2001 que nous avions sorti notre album notre double album mooy hors classe moom la ñu nominé woon meilleur album de l'année 2001 donc mu nekk double album yu ñu génne woon quoi donc tout ça ça veut dire quoi ça veut dire que ñu ngi woon ci en phase ak li amoon ci rap sénégalais bi mooy li ñu doon def li ñëpp doon def rek la ñu doon def effectivement donc naturellement on se voyait comme tout le monde on était apprécié l'originalité était que ñu dans sur scène on amenait des tenues les prisonniers tekk ay menottes et tout donc nit ñi aussi am nañ beneen touche bu ñu ci jël et puis c'était sérieux parce que aussi suñu morceau yëpp dañ ko doon jéem a dugal ci biir code pénal suñu article yi ay article la woon donc c'était différent te man ba léegi su may gis gars yi di réclamer hardcore sax donc du ma gis ba tey le concept de CVV du ma gisaat lu jege lu mel noonu c'est-à-dire c'était un groupe non seulement mythique mais aussi un groupe conceptualisé quoi groupe bu am vibes am mbóot ci biir te buñ ko doon continuer ba tey dina am mbóot parce que lu gars yi defagul la ba tey donc man quelque part noonu laay xalaatee te man ci loolu laay dox mooy lu may def ma jéem ci buutal xel et ensuite faisabilité yi doon ñëw quoi donc je pense que c'est à la suite logique des émissions que j'ai fait même à la télé donc en tout cas noonu laa duggee ci rap sénégalais quoi ba nga xamante ni nit ñi xàmme nañ la bu baax. ok gars yi intégré Fata c'était en 2001 moom ak benn copain bu tudd Gougou ñu doon CVV. ok CVV génne woon ngeen benn album comme double album comme ni nga ko waxee mais mu amoon benn son boo xam ne moo gënoon a marqué gars yi mooy coup blessure xaw ma nu mu tuddee volontaire coup blessure volontaire ñu gisoon mu nekkoon affaire bu hardcore affaire bu hard mais tey dañu gis ne Fata bon dafa mel ni Fata boobu ñu tëjoon jéngoon ko moo génn prison tey bay ngénte quoi je crois bien wala. ouais parce qu'en fait CVV concept loolu xam nga aussi Sénégalais il faut ñu adapté leen tuuti ñun artistes yi ñoo leen war a adapté ak animateurs yi
ñoo leen war a adopté si évolution artistique artistes yi bu ñu jëlatul si initiative évoluer bu ñu jëlatul initiative créer mais c'est pas les animateurs qui viendront à leur place pour le faire et animateurs yi aussi bu ñu ubbeekuwul seen bopp xool li xew ci àdduna bi du ñu mën a cautionner ce que les artistes y font donc c'est un problème et c'est un travail de longue haleine c'est un travail de chaîne donc ñun en tant qu'artistes à l'époque on était de purs rappeurs yoo xamante ne ñun loolu rek la ñu gisoon suñu kanam pour ñun qui faisait pas du rap hardcore n'était pas artiste tey jii bi ñu évoluer yàlla may ñu gisante ak ay nit yu bëri ñu évoluer ci suñu àdduna am ay connexion tukki lu bëri on a compris que pour se faire une place bon en tout cas parce que loolu itam mooy liggéey bi pour se faire une place dans le marché du hip-hop de manière générale il faut être non seulement créatif il faut avoir du talent même le talent ne suffit plus il faut en plus c'est-à-dire léegi nag il faut être créatif de manière générale léegi nag loolu nag dafa laaj gis-gis ak fit nekkul ay débat nekkatul ay wax ay créativité la da ngay xalaat bind mu accrocher créer musique ak des professionnels pour que mu nekk dara donc pour man il est plus simple rap bi ni mu meloon à l'époque c'était beaucoup plus simple que ouverture bi ñu bëgg léegi rap bi am ko pour que mu mën a nekk à la page d'aujourd'hui parce que tey jii biitu rap yow mi yor micro sax boo ci toogal wala keneen caméraman bu defaroon ay texte boo ko joxee mu rap ci parce que jàpp na ni wax la rek alors que affaire bi dépassé na loolu dépassé na c'est des dépassé na rek bind texte tey léegi vibe la créativité la nit ñi dañu war a yëg bu weesoo li nga wax ñu comprendre ko dañ ko war a yëg te loolu yëpp dafa ànd ak instrumentalisation li ngay def quoi donc gis-gis boobu nag amaana nekk na ci rapport yu bëri Sénégal mais aussi amaana nekkul ci ñu bëri de telle sorte que on a vécu en tout cas on est en train de vivre une période très difficile du hip-hop Sénégal. ok dinañ ci ñëw ci période bu difficile boobu mais dañuy xool rétroviseur tuuti rek quoi pour wax ci depuis que CVV tas depuis que Gougou dem après dañu gis ne que Fata lu ñu doon defee mooy ay featuring ak ay Magaman et tout ça est-ce que nekk kon fit mën nañu wax ne Gougou moo doon yóbbaale Fata ci hip-hop hardcore bu ñu doon wax quoi parce que su nekkoon moom je crois que dafa bëggoon def Magaman su fekkee su ma jàngat. parce que depuis 2001 jusqu'à je crois que après sori na trop Fata dañ koy mën ay featuring ak ay Omar Pène def ay featuring ak ay Abou Toubago et trucs genre quoi. est-ce que kon Fata nekkul dafa bëggoon jël yoonu Magax mais Gougou moo ko doon yóbbaale ci côté hip hop bi ba Gougou demee ñu gisoo expliqué ñu foofu tuuti quoi. waaw mais ba tey li jaral dëgg-dëgg mooy ba tey man Fata rappeur laa je fais du rap et que rap. nekkul lu dul une expression orale rap to rap mooy nga génne sa gémmiñ des paroles saccadées loolu nag dafa baax animateur yi yéen ngeen koy yeggale nii dafa baax ngeen di ci yar population dafa baax ngeen am culture bu hip hop pour mën a transcender exactement l'évolution d'un artiste dafa baax te loolu dafa imagé aussi artiste àdduna bi yëpp un Jay-Z, excuse-moi, un Jay-Z qui te fait un featuring avec Linkin Park. Linkin Park, c'est un groupe mythique de rock and roll. Un Snoop Dogg qui va au Brésil, qui te fait un morceau avec de la samba. yow nga nekk Sénégalais nekk rappeur hardcore nekk yaa xam foo dëkk mais nga bëgg consommer loolu nga bañ a accepter. Un Fata qui te fait du hip-hop mélangé ko ak la musique de son pays. C'est un complexe. te loolu complexe bu rëy la. c'est vrai que Gougou au départ pour tax ma dugal yenn affaire instruments yi ci biir album bi CBV daf ko doon bañ moo tax groupe aussi jafe parce que groupe ci groupe yi ngay gis yëpp Sénégal ci groupe de rap yëpp ci mujj tas rek lay jëm parce que ku nekk dafa am sensation yëg-yëg bu muy am di ko demee ala kuli yàlla su bëggee génn ci musique bi de il faut mu génn si groupe boobu pour def wane lu mën donc man c'est la même façon man ak Gougou ba tey on s'entend bien on est des amis bi ma mujjee Paris ñoo fanaalandoo ñoo dëkk nekkandoo mais
c'était difficile parce que conception bi mu ci amoon ak tey peut-être mën na changer parce que xam na léegi jamono li mu laaj aussi si àdduna ci musique quoi donc c'est vrai qu'au départ il a toujours été très ba léegi nii il reste hardcore mais bon loolu dafa am aussi des gens authentiques du hip-hop des gens conservateurs mais man il est vrai aussi que depuis le début j'ai toujours été musical en fait j'ai toujours été musical avant CBV j'étais artiste je t'ai dit que j'étais dans un groupe bu tuddoon Black Hell bu nekkoon doon def ay concours à Amatam donc c'est pour dire que CBV benn expérience de suma carrière nit ñi nag ñoo amul gis-gis boobu quoi benn côté la bu jaar suma carrière loolu dafa wane lan dafa wane suma polyvalence man wanewul ne guugu moo ma yóbbu wala ou pas dafa wane ni man je peux m'adapter à toutes les musiques foofu nag moom talent la wala macha allah yàlla moo koy def si nit man rap avant may rap ci CBV ba ngay gis hors classe dama nekkoon si groupe dama je me posais bien sama maquette yooyu tey mënu mu rus di ko déglu parce que ñun on était trois je me posais toujours bien CBV j'ai fait ma partition après aussi ci biir CBV j'ai fait des featuring avec d'autres artistes qui ont cartonné donc ay Viviane bu muy def ma Pacotine Bul Salit dafa am succès man la waat bi loolu boo doon dégg lu may wax Fata bu CBV ba maa ngi CBV def naa ay son ak Omar Pène mu def ko ci albumam génne album def ma ci ma def Sibiru ak moom mais j'ai toujours rapport dama naan Fata bu CBV te yooyu noonu maa googu ñoo daan ànd su may def yenn concert yi ci biir dëkk bi ça veut dire que j'ai toujours été ouvert si musique ubbeeku moom may lépp loo gis si musique ubbeeku mais mosuma woy fenn mosuma taxaw jël micro di woy wala may Samba Mbayaan donc rappeur là buy rap si dans toutes les sortes de musique ok il a dit c'est un rappeur mais lu ma jaaxal si wax ji léegi da nga ne ba nga àndee ak Omar Pène di def si tu étais rappeur Fata l'a si bien dit donc dañu bëgg nga wax ni tu étais rappeur boobu noonu donc ça confirme que ne actuellement nii tu n'es plus rappeur ou bien tu es toujours rappeur. Non dama ne je suis désolé ma dama ne j'ai toujours été rappeur. Ok voilà j'ai toujours été rappeur. Durant tout le long de ma carrière. J'ai toujours été rappeur c'est-à-dire rap rek laa mos a def mosuma woy fenn. ok c'est-à-dire xam nga émission bi il s'appelle Kaay Wane Sa Bopp su ñu nee Kaay Wane Sa Bopp il faut nit itam di comprendre concept émission bi nous bu ñu dem ci artiste pour di ko clash wala pour di ko rappel ak non dañuy bëgg a xam ci moom donc nit yi xamul woon ci moom il faut gars yi di bàyyi xel ci émission bi Kaay Wane Sa Bopp la tudd ok léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy wax ji quoi. ñu waral temps yi wax ji bëri ci côté Fata mais nag Fata tu sais créer buzz quoi est-ce que xam nga. mais man su fekkee dama juddoo Sénégal màggee fi mais américains yi ñoo def si man entertainment. c'est-à-dire ñoo def si man musique. effectivement ñoo def si man show business parce que man dama am seetlu dama mën a jàng. dama nangu jàng donc Amérique sama première fréquentation si Amérique c'était un groupe mythique américain ñoo dem fréquenté leen di ànd ak ñoom di leen seetlu donc nee nañ boo tukkee ñëw te andi woo xaalis andi war nga andi xam-xam donc man je sais que rap sénégalais dootul suma target dama ci nekk di contribuer pour que ñoom ñu am lu ñuy seetlu moo dama tudd sama album jàng ñu am lu ñu seetlu boobu. ok parce que nekkatuma si phase war a prouver rap sénégalais. mën naa rap non du benn rappeur sénégalais bu may prouver man mën naa rap. ok man ma ko prouver kenn donc studio bu ñu mënti dem suñu nu ñu ko bëggee rek suñu bëggee ñu bind rek suñu bëggee ñu improviser. son bu ñu bëgg mën nañ ci rap donc loolu du sama problème mooy yan son léegi la ñuy rap man loolu sama problème maanaam. son yan la ñu am technique bu tegu si. man na ay nappu clavier kese dama ci jéem a rap c'est-à-dire donc nekkatul si ay vibe bu rap bi nii la war a mel beat bi dafa war a def. temps wala xaat waaw te xaat boobu mooy li gën a yomb. il se rend pas compte en fait mooy li gën a yomb. que son yu rythmé nga war a ciy jouer donc man loolu la américain jàngal ma mooy lan. mooy da ngay soog a jël micro di rap show business dañuy wax quoi show business booy defee dara ci kaw scène da ngay war a jéem a jaay wala mu intéressé nit ñi te loolu mooy controverse yi artiste boo bëggee ragal controverse soo bëggee nekk artiste bëgg ñu lay woo fu ñu seen na ne la yaa aay fu ñu seen ne yaa koy yor mais laisse tomber donc du mënul nekk da ngay xool del dugg YouTube nga dugg xool par exemple benn vidéo bu la gën a yéem
nga dugg YouTube nga xool bu ñu la defee 5 millions de likes dina am 3 millions wala 4 millions de dislikes. Ça veut dire quoi? Il faut toujours prévoir que les gens di wax ne di neexul unanimité yàlla rek moo ko. yàlla sa amu ko. am na ñu ko bëgg am na ñu ko bañ. yàlla sa amu ko. ok sa intégration ak waa Refrader aussi yéen a ngi seen link mu ngi connexion bu bëri. oui bon en réalité fi connexion bi jógee aussi mooy 640 léegi ba léegi ñu ngi am jàmm amuñu benn problème man ak ñoom ñëpp dëgg-dëgg mais bon suma album bii Rafik non Rafik loolu ci Rafik la woon mais bon album bii Ikhra j'ai voulu montrer que man à moi seul je peux créer ce buzz dans ce pays. C'est-à-dire man à moi seul mën naa créer invasion boobu. Je veux même sama bopp créer benn révolution du rap sénégalais et je pense que c'est ce qui est en train de se faire. sooy wax ne coow li bëri na gars yi waxuñu en réalité dañuy toog di cons. xamuñ dama leen jaar ci suuf wala dama leen jaar ci kaw problème fu ma leen jaar la ñoom. ça dafa grave de ok gars yi da ngay demee c'est kaay woon sa bopp ba tey ñu ngi fii ak Fata pare gu ma ak moom léegi si luñ bëgg a dugg nii bon surtout da nga may ñamal tuuti rek ci phase bi mooy coow bi quoi après ñu ñëw mu débat